duñu nangu keneen mu di ñuy dicté. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal wax di leen ñaanal jàmm di ñaan Sénégal yàlla na yàlla sotti fi jàmm ak bépp réew jullit di siyaar xalifa généraux yi di leen ñaanal sax borom sàmm leen te guddal seeni fan ba bépp mbëbët gu nu am sama borom sottal ko barki yonent yàlla Muhammad. di leen fàttali rek ni yéen a ngi seen site bi ngeen taamu muy rajo Talibé site bi nga xam te ni yéen a ko tànnal seen bopp nga xam ni chaîne YouTube bi Talibé TV la. gannaaw ci loolu yéen a ngi ci ànd ak seen mbokki Talibé seen xarit seen mbokki jullit seen soppe Cuun bëgg Bàmba. waaw tey nag Cuun dikk ak yéen ci spécial Serigne Babacar Sy waaw mu nekk lu nar a doy waar incha allah ñu dalal si kilifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndong di njaboot ci Baye Moustapha Ndong kon Serigne bi ñu bàyyi la nga nuyoo. salaamaaleykum ya jamaat al mustamiun al kiram nuxayikum taxiyat al islam taxiyatan tayiban min indillahi taala ala waya asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa radiyallahu ala sayqi siyuuxi saahibil xatmi wal xatmi bil abbasi ahmad at tijaani saahibi tariqati tijaani mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne si turam ak si santam di nuyu it Pape Maguette ci dalal gi ñu dalal di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu mbooleem internet bi si barki Seydina yàlla defal leen jàmm. waaw léegi gannaaw ci loolu wax nañ leen ni tey spécial Serigne Babacar Sy na la def Serigne bi waaw léegi nag ñu jàpp ni booy wax spécial maanaam nit ki en tant que tel dundam nga am. léegi ku ñu dund wax nit ki moom léegi Serigne bi ñu lay laaj kan mooy Serigne Babacar. waaw Serigne Babacar Sy ñun boo ñu si laajee dañ siy sawar. si wax si ndax ñun taalibe seex yi bu weeru mars duggee xol yépp dañuy tooy ndax weeru mars dafa bari suñuy kilifa yoo xam ne nii dañ see dem ku mel ni ki Serigne Babacar Sy Gaynde Njolloor gi ku mel ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum boroom la 15 mars ku si demee ni ki Maam Mansour nga xam ne xel ñun boo ñu laajee si kan mooy Serigne Babacar Sy danañ sawar si wax si ndax Serigne Babacar Sy doomu soxna Roqee Njaay la ak Seydi Hadji Malick Sy Serigne Babacar Sy mi ngi juddoo Ndar Serigne Babacar Sy 1885 si la juddu nga xam ne xel doon koo xam ne nii ku yàlla baaxal la doon koo xam ne nii taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane Sy la nga xam ne xel kooku noonu boo ñu si laajee ñun danañ ci sawar bu baax ngir wax la si ndax ñun amuñ kenn ku dut Serigne Babacar Sy amuñ kenn ku dut Seydi Hadji Malick Sy moo taxit daal dañ ciy sawar bu baax ngir wax si Serigne Babacar Sy daal liñ la si mën a tënkal rek en tout cas daal nit la goo xam ne nitu yàlla xàqan la nit la goo xam ne nii dara ñuru ko lu du diine nit la goo xam ne nii dara ñuru ko lu du tariixa Cheikh na Ahmed Tidiane nit la goo xam ne nii dara ñuru ko lu du bennoo ak bennale ndax waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu bu xëyaan subaam ak ngoonam yépp si loolu lay dox jullit yépp nekk benn ñun boo ñu si laajee dañ ciy sawar bu baax ngir wax seen yow. léegi Serigne bi gannaaw ba macha allah tontu gi leer na léegi ñu wax ni Serigne Babacar Sy sax dégg naa ñu ni juddoom dafa am ay kéemaan yu doy waar yu ci xew. Serigne bi loolu ci mën a laabiré ci kéemaan yooyu. waaw dëgg la ndax boo xoolee Serigne Babacar Sy bi muy juddu dafa indaale tampon Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ndax bi mu juddoo dafa am lu doy waar lu ma lay nettali fi mu ne nii ndax Serigne Babacar Sy jamono yi muy juddu mi ngi fekk Seydi Hadji Malick jamono yooyu dafa fekkoon bi soxna Roqee Njaay tollee diggante Seydi Hadji Malick
dafa génn Ndar dem ci dëkk boo xam ne nii dëkk ba ma nga tudd Ndomba Sanjiri fa la dem dugg fa xalwa di jaamu yàlla si biir xalwa bi si la ko yàlla xamal ne sa soxna sii di soxna Roqee Njaay yeweeku na doom bu góor si loolu noonu si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ndokkeel si ko ànd ak Ababacar Seydi Hadji Malick ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee woon naa ko doom muy Sidi Ahmed si tur wi kat kan laa koy tuddee muy soppem ba muy Aboubacar nga xam ne Serigne Babacar si soxna Roqee Njaay mi yaayam dafa doon jigéen goo xam ne nii dafa liggéeyal ay doomam ndax soxna Roqee Njaay Seydi Hadji Malick bi ñëwee Ndar soxna Roqee Njaay Seydi Hadji Malick dafa jàdd si benn dex bi mu jàddee si dex googu noonu bi mu jàddee si dex googu fekk fa ay soxna yoo xam ne ñi ngi sangu soxna yi bi ñuy sangu si la Seydi Hadji Malick gis soxna soo xam ne nii ma nga yiw dara feeñut si moom si ay awraam mu ne woolu leen ma ko biñ ko woolee si la ko laaj mu ne ko man de kër soxna Roosa Siidi laay laajte soxna si soxna Roqee Njaay ne ko man kooku suma bàjjan la mu ne ko yóbbu ma fa biñ àndee di dem après si la ko Seydi Hadji Malick wax ne ko soxna Roqee Njaay Ndar dafa ngelaw doxal sama ginnaaw ndax ngelaw li mën naa naawal say sër say tànk feeñ te awra la si man doxal sama ginnaaw nga yor ay xeer su ma naree jàdd nga sànni ma xam ne fii war naa fee jàddee te it bul wax baatu jigéen awra la su ma demee ba àgg fi nga xam ne mooy kër gi nga sànni fa xeer ma xam ne fii mooy kër soxna Roosa Siidi noonu lañ def dem ba àgg sa kër ga Seydi Hadji Malick chaque jour bu xëyee day dem gare routière bu Ndar fa lay dem toog fa soxna Roqee Njaay di ko indil añ soxna Roqee Njaay 4 mois 15 jours indil na ko añ Seydi Hadji Malick si gare routière bu Ndar te musuñoo tegante bët. sëriñ bi kon nu mu daan demee loolu doy na waar de. waaw ndax bu dikkaan daan ñëw jël añ ba teg ko fa. Seydi Hadji Malick musu koo teg bët. soxna Roqee Njaay après si la góori ndar-ndar yi wax ne dañoo bëgg Malick Fawad Déwélé mii defal ñu conférence bi loo demee ba am Seydi Hadji Malick defal leen conférence soxna Roqee Njaay nag si la gisee Seydi Hadji Malick wax ay mbokkam ne leen ne Malick Fawad Déwélé mii doomu Fuuta bii su ngeen ma ko mayee ma sëy ak moom bi mu waxee mbokkam yi ne ko yow yaa tuuti bët kii nga xam ne amul dara benn mbubb la Seydi Hadji Malick amoon bi muy nekk Ndar bu guddee da koy fóot bu xëyee sol ko dem sa daara ja bi mu demee nag ba di si desee ay mbokkam si la ko mbokkam yi nangulee ak sëyam ak Seydi Hadji Malick si lu doy waar laa lay wax Seydi Hadji Malick amul lum canee soxna Roqee Njaay wallahi laasim wallahi amul lum ko canee mbokk yi soxna Roqee Njaay yi di xas soxna Roqee Njaay naan ko yow kii nii ñu la doon wax ñu la doon bañal mi ngi nii amul lum la canale après si la ko góor gi Samba Jéeri Jeng moog wàjjuru Seydi Hadji Malick muy maam Ousmane ñoo bokkoon daara bi mu déggee ñu ne Seydi Hadji Malick may nañ ko jigéen si la ko wooloo mu ñëw mu ne ko yow Seydi Hadji Malick ndonga nga te ndonga amul xaalis bi mu xëyee si la waxee donga daaraam yi moom mooy góor gi Samba Jéeri Jeng ne leen dem leen ngeen yalwaani biñ yalwaanee ba ñëw ñu am 3 téeméeri ngurdu góor gi Samba Jéeri Jeng jël 3 téeméeri ngurdu yooyu noonu jox ko Seydi Hadji Malick
Seydi Hadji Malick woo soxna Roqaya Njaay ne ko ginnaaw say mbokk ñu ngi lay xas ne la tëraluma la jëlal lii nga jox leen ko Seydi Hadji Malick nag si la jël loolu si la jël ñetti téeméeri ngurdu yooyu jox ko soxna Roqaya Njaay soxna Roqaya Njaay bi mu ko yóbboo si ay mbokkam xam nga lu ko mbokkam yi wax jëlal yaa ko moom lii rek lañ la bëggaloon dañ la bëggoon mu tawal la après nag si la soxna Roqaya Njaay jëlaat ñetti téeméeri ngurdu yooyu ñëw Seydi Hadji Malick ne ko Seydi Hadji Malick gis nga téeméer bii dama la ko jox ngir jaayanteeg sama borom ba keroog may dugg biir bàmmeel ne ko beneen téeméer bii dama la ko jox hadiya yow Seydi Hadji Malick xam naa ne ku bëgg ay téere nga jënd si ay téere ne ko beneen téeméer bii dama kaa jaayante ñaan si yàlla jox la ko ngir yàlla may ñu ay njaboot yu barkeel. ñaan nga nangu na ñaan nga nangu na wallaay ndeysaan ndax yàlla fayee na ko may na ko njaboot guñ naan Serigne Babacar Sy ndax lii ma lay wax nii 1878 si lañ may soxna Roqaya Njaay Seydi Hadji Malick 1879 1880 si lañ taawloo muy jigéen mu tuddee ko soxna Fat Sy 1883 si lañ amee beneen doom muy Sidi Ahmed 1885 si la Serigne Babacar Sy juddu gaynde njolloor gi ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon bayni wa baynaka yaa dari al amjadi qaadun yasirun ala tariqi tajaddudi illa ashabiha qaari'an fi shubhatin mu ne Serigne Babacar Sy photocopie moo ñëw ba tey Serigne Babacar Sy ñëwut Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñu waxoon wala qad wulidtu wali ridan bi wiladatihi li wiladatihi fi manhaji Tidiane mu ne Serigne Babacar Sy photocopie moo ñëw jëmmam ñëwut. Serigne Babacar Sy dégg naa sax ñu ni ci biir Taysiir mu Seydi Hadji Malick Sy daf ko fa way nan la ko fa waye waaw gis nga Taysiir dundu Seydi Hadji Malick la ak dundu Serigne Babacar Sy. Serigne bi loolu doy na waar ci naka. waaw ndax Pape Maguette gis nga Taysiir 138 bayit la moom Taysiir waaw Seydi Hadji Malick Sy 66 la judd 66 la am si ay at 66 ans Serigne Babacar Sy 72 ans boo ko boolee lu mu lay jox 138 dëgg la ndax bi Serigne Babacar Sy juddoo Seydi Hadji Malick xam nga lu mu wax ginnaaw Serigne Babacar Sy juddu na damay jël 66 yi jox ko 72 yi lu yéeme laa lay wax nii dëgg la Serigne Babacar Sy si la dundam yépp 72 la Serigne Babacar Sy mi ngi faatu 1957 ci la génn àddina ndax boo xoolee Serigne Babacar Sy bi muy juddu lu garaaw dafa am loolu la Serigne bi ndax dafa indaale tampo Seexna Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ndax moom bi muy juddu rek si la xamee ni kii ni moo doon xalifa cheikh Serigne Babacar Sy Seydi Hadji Malick day wax ne bi ma amee Serigne Babacar Sy si laa dog di yégee ne am naa doom ndax Serigne Babacar Sy danaan wax ne man Maodo jur ma du sama sansam la moom Maodo ndax Seydi Hadji Malick danaan tiitaroo Serigne Babacar Sy amoon nay jamono dem nañ ba jamono ba nga xam ne Serigne Babacar Sy ak Seydi Hadji Malick seen leer xajatu Tiwaawoon Seydi Hadji Malick woo Serigne Babacar ne ko nag ñu ngi lakk dëkk bi ndax ñaari kuy duñ bokk mbalka damaa bëgg nga génn Tiwaawoon mu nekk ab baay maam ab doom fii maam mën suurang fii bàyyi lu la neex nga may génne mu ne ko damaa bëgg nga génn ndax sa leer ak sama leer xajatu Tiwaawoon ñi ngi lakk Tiwaawoon si la ne ko xanaa ma dem Louga mu ne ko Louga dafa am góor gu fa nekk mu ne ko bàyyi xanaa ma dem Dakar mu ne Dakar noppeeguma sa si la Serigne Babacar Sy
ñëwee fii si Tëngéej bi mu ñëwee xam nga lu mu def dafa tëju xalwa et bi mu tëjee xalwa 1 an si la ko Seexna Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu feeñu wallahi asim si la wooyee talaat lana samsul huda nga xam ne xel kenn du Serigne Babacar Sy ku yéeme la woon Mame Mansour way na ko waaw sëriñ bi avant ngay dugg foofu mu mel ne que sëriñ Babacar Sy relation ak ñi mu bokkaloon Seydi Hadji Malick ndax dégg naa ñu ne am nañu ko ci sax bind ay way waaw léegi sëriñ bi lan nga ñuy mosal rek ci way bu bëgg a defee incha allah ñu xam naa ñu tëjee ki spécial gi sax ndax boo xoolee Serigne Babacar Sy ku ko gis da nga koy fan wallahi asim boo xoolee ñi nga xam ne ay doomu baayam lañ woon sax bind nañ ko ay way Mame Mansour ki si dem ni Mame Mansour nee na ko aminun naqiyul qalbi man amruhu ala ka talaati lfajri bal ka shamsi sahirati faqiyun adibun saanuhu ilmun wa tuqa sharifun raqiu tabi fi kulli laxsati mu ne aminun Serigne Babacar Sy ku ñu wóolu la si diina ji ak si tariqa bi naqiyul qalbi Serigne Babacar ku set xol la ndax inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila zuwarikum walakin yanzuru ila qulubikum boo xoolee nga xam ne xel Serigne Babacar Sy ku yéeme la ndax ku dem ba nga xam ne sa doomu bàyyi way na la aminu naqiyul qalbi man amruhu ala man ka nga xam ne amruhu mbiram moom Serigne Babacar Sy ala kawana ala talhatil fajri comme fenk ak fajar ndax fajar moom bu fenkee lu muy naaj yi gën di tàng muy gën di jëm si kaw Serigne Babacar Sy nii nit ñi gën di mujjee juddu di ko gën di bëgg mu ne bal li fi nekk sax ka shamsi shahirati dafa mel ni ki jant njooloor mu ne nag faqiyoon Serigne Babacar ku dégg fiq la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan ku yàlla namm si moom yiw dakaa dégguloo diine jamonoom dakaa dégguloo diine Serigne Babacar ku déggoon fiq la adibun boroomi xam-xami adab la mu ne saanuhu ñoŋeel na ko rafetal na ko taaral na ko ilmul xam-xam wa tuqaa ak ragal yàlla ñaari mbubb yooyu nga xam ne képp kuñ taaral ba illaa yawmi diin du ma sadab sharifun ku ñaaw xel la karim moo am sharif ak sarif koo xam ne nii dafa yor kurusam di jaamu yàlla ba teddee sa wala koo xam ne nii si askanam la teddee wala koo xam ne nii yàllaa ko may xel mu doon bindkat teddee si waaye mu ne raqiyu tabi Serigne Babacar ku yomb jikko la fii kulli laxsatin si bépp gendikuwaay nga xam ne xel daal Serigne Babacar Sy daal kenn du moom moo tax ñun weeru mars bu dikkee dañ ciy am fierté weeru mars bu dikkee suñuy xol gaa dana tooy waaye it dañ koy def muy lan dañ ciy sant yàlla waaw ba léegi rek di leen fàttali ni yéen a ngi seen spécial Serigne Babacar Sy ci seen site bi ngeen taamu muy site rajo talibé.com ngeen ànd ceeg seen soppe seen xarit seen mbokki taalibe seen mbokki jullit cuun bëgg Bàmba mu dalal ci ku ñuy wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndong léegi Serigne bi mu mel ne que ñu ngi ci cappaandaw gi ñu ngi ci mujjantal gi mu mel ne Serigne Babacar Sy ku bëri soppe la ci tarixa gi dëgg la mel na sax bokk na ci ñi ci ëpp soppe dëgg la léegi Serigne bi lan ngay soññee ñi nga xam te ni bëggunu ku dul Serigne Babacar Sy so gëmul ku dul moom sopp na ku dul moom bu ko defee xam naa incha allah ngeen daanee laa leen fa seen kàddu waaw li ñuy wax rek mooy li Seydi Hadji Malick Sy waxoon wa laysa nafun ala ubbin bila amalin wa taabi an sunnat al muxtaari taxtani bëgg moom wala sopp du am si lu dul jëfee bëgg naa Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy li mu digle woon doo sa def dara bëggoo Serigne Babacar Sy bëgg naa Serigne Babacar Sy Serigne Babacar da daan soññ si wàllu julli teel jàkka ji day woote doo dem bëgg naa Serigne Babacar Sy da daan soññ si wàllu wasifa ak xadaratul jumaa te doo sa def benn sa mbooloo ma kon bëgg ka def la kon ñun taalibe yi nañ góorgóorluwaat jajjuwaat takkaat suñuy ndigg
xam ne amul lu dul njabootu Seydi Hadji Malick ndax ba ilaa yawmi diin fii buñ fi tuddee tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane xel yépp fan lañ jëm Tiwaawan moo taxit daal duñ def lu dul ñaaxaat suñu bopp soññaat suñu bopp góorgóorluwaat takkaayuwaat ndax dañ ne fas lu mu daw dañ koy làbbali moo taxit daal loolu laa leen di dénk di leen wax ne di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy boroom aar yàlla mi nga xam ne mooy sàmm jaxasoo yi bëri na fi réew mi yàlla aar réew mi ndax kaaraangeeg yàlla moo gën gu nit Muhammadul Busiri yu wax na ko wiqaayatullaahi aanat an mudaafatin min ad-duruu'i wa an'aali min al-hukmi kaaraangeeg yàlla moo gën nga tabax ay tato nga yéeg sa moo gën nga ut ay mbubbi koŋ nga sol ko waaye nag yàlla ñu yàlla aaral suñu bopp sàmmal ñiit suñu njiitu réew mi si barke Seydina Muhammad salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kon di leen fàttali rek lii moo ne woon spécial Serigne Babacar Sy ndax dafa mel ni daanaka dugg nañ ci weeram kon di leen jox dig daje ci yenn spécial ngeen ànd ceeg seen site bi ngeen taamu di rajo talibé.com saa su ne ngeen koy ànd ak nag seen xarit seen soppe seen mbokki jullit seen mbokki taalibe cuun bëgg Bàmba fii ci seen rajo talibé.com leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Duñu